jërëjëf Moustapha noonu nga ko waxee la ko presse bi ñu bëri waxe ay journaux bind ko ne Aymérou Gningue président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar xotti na proposition de loi bi sànni fële. mais looy xotti day nekk sa loxo moom nekkul ci loxoom ba mu koy xotti xam nga loolu du wax. man mënumaa xotti yow mii lu ma yorul te boo yoree sa këyit woo xam ne yow jébbaloo ma ko. nu ma koy xottee kuy xotti kay da ngay yore moom Aymérou Gningue kenn jébbalu ko sun dara ba muy xotti dara kon loolu foofu presse bi dañ faa daanu. mais mooy président groupe parlementaire non attends rek dañuy waxtaan rek. non man li may wax lu leer la dama ni wax naan la moom mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. mais loi bi waxul ni ñoom lañ koy jox. loi bi xam nga lu ma wax dañu soo amee proposition de loi da nga koy jébbal le président de l'Assemblée nationale moom nga koy adressé par le bureau du courrier mu defal la décharge te ñun def nañ loolu kon ci loxo Moustapha Niasse ku ko xotti ca nga koy jëlee xotti ko te loi bi du la ko may. loi bi ni président Assemblée nationale boobu bu ko jotee. day woo le bureau de l'Assemblée nationale bureau Assemblée nationale bi nag bu ñu fay dem moom dana ca bokk ak keneen bu ñu demee ñu toog nag ñu càmbar li nga xam ne moom mooy proposition de loi bi foofaat loi bi da leen a tënk loi bi dani recevabilité irrecevabilité pour mu recevable wala mu irrecevable ñaari critère kese la mu ne premier critère ñu xool ndax proposition de loi boobu ñi ko porté war nañ koo porté muy ay député kon bu ñu ñëwee ñaar yi rek lañ leen di laaj te ñun ay 13 députés ñoom ñoo porté proposition de loi bi mais jël nag kenn ci ñoom muy Mamadou Lamine Diallo mu bind moom directement le président de l'Assemblée nationale jébbal ko proposition de loi bi au nom de tous les autres 13 députés. ma ciy profité aussi ci tappalekat yi naan c'est les députés de l'opposition loolu du dëgg 13 députés yi porté proposition de loi bi dafa am ay députés yoo xam dañoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar. bokk ci nguur gi ah oui. lu tax fesaluñ seen bopp ñoom ñi si bokk. non si fesal nañ ko ku ci mel ni Abdoulaye Wilane kay fesal na ko. Abdoulaye Wilane ci la bokk. ci la bokk waaw donc am na ay députés yoo xam dañoo bokk même Aliou Souaré. donc dafa am ñoo xam ni. dañoo bokk non may ma rek non parce que dafa am ñu doon wax fa naan am na député yu bëgg ñu retirer seen tour ci liste bi loolu am na. non loolu waxu tappale la. ñu ne am na ñoom seen tour daf cee figuré mais bu mu génnee ci presse dañu leen retirer seen tour. non loolu nañ ko wax ñëpp gis leen. xam nga yow loolu moom waxi ci nañ bind wala ñu wax. xam nga ñun ku ñu xam ñun ànd sàmm jikko yi xam ni duñu ay dof. ok ku ci nekk dañoo dem ba ci yow ci ñi nga xam ne ñoom ñoo d'accord porter proposition de loi bi nga d'accord ñu doog lay bind ñun. sax ñoo ma bàyyi la nga continuer ci si nga ne député yi nga ne. léegi nag député yooyu dafa am ñoo xam ci mouvance présidentielle bi lañ bokk ñoo ngi Macky Sall ànd ñu bokk ci ñi porter proposition de loi bi am ci ñoo xam ne dañoo bokk ci opposition bi am ci ñoo xam ne ay non inscrits lañ bokkuñu fenn kon ñetti groupe yooyu ñoo am assemblée. maanaam groupe yi nga xam ne opposition lañ féetale seen bopp ak groupe bi nga xam ne moom mouvance présidentielle la ak députés yi nga xam ne c'est des non inscrits boo ci jël groupe boo ci jël am nañ fay députés yu bokk ci liste bi kon wax jooju féete na boor maintenant ñu ñëw nag ci ñaari critères yi nga xam mooy tax ñu mën koo dàq wala ñu ne dañ koy téye pour mën koo continuer ñaari critères rek la loi bi wax dani su fekkente ni proposition de loi bi waroowul ak sartu réew mi ak loi réew mi mooy kon critère boobu matal ngeen ko te loolu critère bu am solo la te lu tax mënuñu wax ni waroon na ak sartu réew mi mooy ñun ab article lañ changé lu comme niñ ko defee woon ci proposition de loi pour le viol ñoom dañoo changé lu ay articles yu bari ñoom pour viol bi laal na ay articles yu bari ci code pénal bi ñun nag benn article rek lañ laal muy 319 alinéa 3 laaluwuñ beneen kon nag comme dañuy laalu article kon premier critère moom remplir nañ ko ñun amul benn problème deuxième critère bu taxoon mu mën a irrecevable mooy li ngay sàkku maanaam pour ñu def ko maanaam loi proposition de loi bi ngay def suñu ko wootee ca assemblée ba ca pencu ndaw réew ma am na koom-koom bu mu nar a yokk ci gafak ak askan wi loolu critère la aussi mooy incidence financière moom lay wax ni bu boobaa du sax da koy éliminer directement mais dañ naan la boobaa da ngay wax fan la ñuy jëlee koppar ya nga xam ni buñ ko voté doxal ko dina ko laaj kon booboot amul benn koppar benn fistine boo xam ne buñ ko tegee dina yàqal dara réew mi kon ñaari critères yi tax proposition de loi ñu mën koo déclarer recevable par le bureau de l'Assemblée nationale kon ñun matal nañ ko ñun ànd sàmm jikko yi beneen bi nag mooy bu ñu paree foofu lañ koy yóbbu jox ko président de la république loolu la loi bi wax loi bi may ko nag fukki fan moom Macky Sall moom mi président de la république bu ko loi bi waxee loolu nag wala loi bi daf koo tënk moom it loi bi lépp la tënk loi bi ni ko yow président Macky Sall loi boobu nag ba ko bureau de l'Assemblée nationale déclaré recevable ba tontu député bi ko bindoon muy Mamadou Lamine Diallo léegi nag yow daan la ko jébbal bu la ko jébbalee am nga fukki fan yi bu matee te defoo ci benn observation maanaam amoo lenn loo ci xalaat léegi yow même boobu ñu bindul
dañuy continuer procédure bi dañuy gis ne kon mat na même boo nu ko delloowul loolu la loi bi wax dañ ne la procédure suit son cours bu ñu egg si waatee nag ñu convoquer la commission des lois bu boobaa ñoom it ñu càmbar ko pour waajal nag dem à la plénière bu boobaa nag la Benno Bokk Yaakaar di doog a ñëw en tant que groupe parlementaire organisé wu pour ñu xool ñoom ndax dañuy ànd ak ñiy kañ ngóor jigéen ak ñi nga xam ne dañoo bëgg ngóor jigéen law Sénégal wala dañuy ànd ci groupe député yi nga xam ne dañoo bëgg a freiner góor jigéen Sénégal loolu mooy débat bi mais àgguñ fa moo tax presse bi ni wax dëgg yàlla dañu xotti projet de loi bi dama ne ndeysaan xam naa dañoo xamul rek procédure bi waaye loo yorul ci sa loxo mënoo koo xotti buñ ne ma woon nag bis bu ñu xaaree nag ba bureau assemblée nationale réunir woon daan na ñoom dañuy déclarer la proposition de loi irrecevable te boobaa ñun xam nañ li ñuy def parce que mun ñu ko déclarer irrecevable lu génn ñaari critères yi ma lay wax te ñëpp xam nañ li may wax ne mooy dëgg. ñaari critères mais bu ko Moustapha Niasse tege si table am ba koo xool faalew ko. waaw moom loolu lu ngeen ciy mën a lañ ciy man mooy réew mi ñoo moom réew mi sénégalais yi ñoo moom réew mi Moustapha Niasse moomu ko. mais moom mooy président assemblée nationale. waaw mais président assemblée nationale mais loi mayu ko benn yoon muy bloqué ab proposition de loi boo xam si teg ko fenn loolu amul loi bi mayu ko loi bi c'est encadré président Moustapha Niasse su defee loolu ñun dañuy def li ñu war a def parce que xamalu ni ñuy fàtte Moustapha ànd sàmm jikko yi li muy def ko ci turam moom kese ànd sàmm jikko yi ci turu coordonnateur Ababacar Mboup dañoo sillonné tout le pays dañoo wër 45 départements Sénégal yëpp booba 46e bi amagul woon muy Kër Massar ñu dem fépp foo xam ne kilifa diine am na fa ak kilifa aada ginnaaw bi ñu demee nag ci sunu xalif généraux yi ñëpp miin mooy le xalif général des Mourides le xalif général des Tidiane le xalif général des Layène de Léona Niassène Medina Baye vraiment Ndiassane dem ci ñin war a dem yëpp dem aussi ci jàngu bi dem également ci bois sacré bi ba Oussouye rencontrer le roi d'Oussouye bi ñu defee loolu ñu lawal ko nag bi ñu paree ak ñooñu ñu lawal ko ci département yëpp kii dëkk bu ñu dem bu ñu fa déggee sax nit koo xam ne am na influence ca dëkk ba ay nit a ngi topp ci ginnaawam dañuy dem toog ak moom ca ëttam mu génn woo waa dëkk ba ñun leen lii lañ bëgg a présenter Sénégal ndax lan ngeen ci xalaat ñu ne lii kat ñun baax na ci ñun parce que suñuy doom war nañ leen a aar waaw léegi nag sëñ Mountakha yamul ci loolu moom ak sëñ Mbaye Sy Mansour dañoo bind pétition ba te kër gu ñu dem dañ leen tegal pétition bi ñu signé waa kër ga signé ñu lawal pétition bi ci Sénégal gépp ba ci internet bi ñu di signé waaw léegi ñu ñëw ni ko léegi yéen lii lu ngeen jox ndigal ñoom xalif yi ñu ne ñu dañ ngeen di dem ci suñu tur ngeen jaar fi ngeen war a jaar ngeen déposer ko assemblée nationale donc sëñ Mountakha bind lettre teg ca dafa signé d'abord la pétition bi mu signé pétition bi wax ni d'accord na ci ñu déposer proposition de loi bi da caa teg ab lettre boo xam moo ko bindal boppam moom sëñ Mountakha ba noppi signé ko def ca cachet sëñ Mbaye Sy Mansour def la même chose barki Dembo Ndiassane def na la même chose léegi nag bi ñu defee loolu ñu teg ko ci sunu loxo mais ñu dem ànd ak ay député moo tax ñu naan ay mandat impératif mën leen yéen ay tabalakat ngeen mandat impératif mënul am mooy xoxatal ay député pour ni leen par force da ngeen a war a dem déposer ñu ko déedéet ñoom ñoo nu fekk si ca grande mosquée ñu organiser fa sunub cérémonie boo xam ñoom dañuy ñëw ñu jébbal leen ko ku ne xoxatal doo dem di taal sab oto dem di fekk ay nit yow kay da ngay toog sa kër ñu fekk la fa xoxatal la. mais ñi ngeen ne buñ ko voté wul ngeen xoxatal leen. nag non non ñun dinañ wax ñeneen ak non loolu c'est autre chose mais loolu tamit dëkku démocratie la ñu nekk. non ñun li ñu wax lu leer la li ñu wax lu leer la dañ ni bu dee yow député askan wi nga parce que député askan wi moo ko fal. président fallu la. kon yow askan wi ñoom ñoo la war a joxoñ fi nga jëm. parce que ab député buy voté loi day xool li askan wi gëm parce que moom du xalaatam xalaatu askan wi moo am solo.